fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم rëyug bon du tee man ma jóg jëm ci yow ndeyaw dong laa am ci ab jublukaay rëyug bon du tee man ma jóg jëm ci yow ndeyaw dong laa am ci ab jublukaay barib tër du tee kay ma jóg jëm ci dex di yaakaare set nag ba gën jépp waay amul gàkk boo xam ni man naa waral ma jóg mooy la ngir yaa di saapuutukaay bu may réer akay tëx akay bon jëfit samay njortu ñaawul ci yow ngën ji baay ñi baax ak ñi bon seeni jëf yaa ko yor te yaa gën ci ñoomi nday ak ay ndijaay danga am kudul man te man oo ma nag kudul yow faral def ma ab wuutukaay te yaatal ma bënnal ma may ngën ji dex gudul ngiis akay fer akay jeeka daay ngiis mooy fu ndox nekkan ba yàgg mu dugg ci suuf ba jeex loolu ñu wooye ngiis fer itam mooy mu dem ba ndox nekkatu fa nga gis fa ndox ma nekkan di def ay fett fett daay nag mooy mu dem ba mu xamante ni day far mu mel ndox mus faa nekk lu may ay der rek des fa te yaatal ma bënnal ma may ngën ji dex gudul ngi sa kay fer akay jeeka daay te feesal ma ak kee gu gën gépp kee gu saf yàlla saf ñépp may fab di jaay kee moo di wurus ak xaalis ba mboolem ku ñuy ñee kaxal seeta ñee ñu far bokk nuy ñee ci bépp jataay ku ñuy topp ñeenu ka cay topp ñee ñi niy topp nuy ëpp ñéppi ngañaay fabal lii nu wax may nu faw ak ngërëm ngirug baaxe kug tab ku lay roy du aay tabeekub yarak yërmandeekug lewet nga fap xeexe yow mi ba not jépp waay li lee tax ma far dëddu ndaw dëddu mag te jëm nag ci yow def la ab jublukaay. kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko te am jëf jeexal. waaw alhamdulilah. noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu na ñoo ñee jëkkoon ànd ak ñoom nu tàbbu ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek laay ñaan jërë ngeen jëf noo ngi sant nag.